أسنه ما شانا ما سنه إبليس سبحانا زال الذي غسله ما شانا ما سنه إبليس سبحانا. abonneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo. Sunu Mata TV. alhamdulillahi rabbil alamin ginnaaw jiital sant yàlla suñu buur bi tabaraka wa taala ci cant gu am fu mu tàmbalee te amul fu mu yem ci kàttanal gi nga xam ne kàttalee nañu ko ak ngëm yàlla di jullee ke sëlmal ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam du ñaan yàlla bu yàlla di dañte dotti ngërëm ak yërmaane ci ruuhu muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam may dénk sama bopp te di leen dénk ñun ñépp ñu bokk ragal suñu borom bi subhanahu wa ta'ala te nangu koo jaamu lool te duñ ko bokkaale ak dara di nag moytundiku lépp loo xamante ni lu suñu borom bi subhanahu wa ta'ala tere ci ñi bañ koo jëf ñiy jéem suñu kéemtalaay kàttan ci bañ a jëf loola jaam bi na xam ne lépp lu ko yàlla digal la cay juddoo ci lu baax du ko mooy moom mi ko yàlla digal mu jëfe ko waaye lépp loo xamante ni ab safaan la yàlla suñu borom bi subhanahu wa ta'ala tere ñu ko na jaam bi moytandiku di ko def wala bu rëccilee ba def ko it mu gaaw delluwaat ci boromam jéggalu ko xam ne safaan booba mu def la cay juddoo du ko mooy moom mi ko def kon jaam bi bu taxawee ci ñaar yuy rek doy na muy settantal bu baax ñi dellu di dénkaan yi gën a gëm yàlla suñu borom bi subhanahu wa ta'ala rawatina ñi dellu ci ponk yi nga xam ne moom la yàlla wax ne mooy juróom benn ponk ngëm yi benn bu ci nekk jaam bi di xool nan la def ak ponk ngëm yàlla yooyu ginnaaw bi mu
gëmee ne benn buur dong lañu war a jaamu muy suñu borom bi tabaraka wa taala gëm ne it yàlla moo yónni malaaka yi moo bind malaaka yi gëm ne suñu borom bi subhanahu wa taala bépp yónnante bu fi wàcc ci ndigalu suñu borom bi subhanahu wa taala la nekkoon gëm it bis bu mujj ba xam ne bis buy ñëw la te kenn ku ci nekk da nga taxaw ci kanam suñu borom bi subhanahu wa taala boo ko bëggee da nga ko taxaw boo ko ragalee it da nga taxaw ci kanam suñu borom bi subhanahu wa taala te keroog bi ngay taxaw ci kanam suñu borom bi subhanahu wa taala lépp loo xamante ni suñu borom digaloon na la ko dana la laaj sama digle bii ma la digaloon ana nan nga defoon ak moom waaye lépp loo xamante ni lu mu tere la woon la it suñu borom bi subhanahu wa taala dana la ko gaaral na la sama tere bii ma tere woon ana nan nga defoon ak moom waaye lépp loo xamante ni it loo jëfoon ci kaw suuf la it danañ la ko gaaral sa kanam nga xam ne lii samay jëf la te bu boobaa lay duutu fa mënatee am ndax lii maa ko defoon wala defuma ko déedéet da ngay xam ne lii ñi la gaaral nii yow yaa ko jëfoon sa diggante ak suñu borom bi ci ëpp solo nag ci ab jullit doonte ponki ngëm yàlla yépp am solo waaye bi nga xam ne jaam bi moom la war a gën a nangu mooy lépp loo xamante ni lu yàlla dogal ci jëmmam la wala mu dogal ko ci yow askanam la mu gëm ne lépp lu mën a doon ci suñu borom bi subhanahu wa taala la jógee mu xam ne lépp lu am lu doomu aadama bi mën naa sababoo ci jógee doomu aadama waaye nag na xam ne moom dogal ba jiitu na loola te dogal bi ci suñu borom bi subhanahu wa taala la jógee mu ñu toll ci jamono yoo xamante nii bu suñu borom bi subhanahu wa taala di wàcce am ndoxam ñi xam ne lépp tawfiix la lépp coobareem la moom suñu borom bi subhanahu wa taala lépp ci moom la jógee amul benn jaam bu mën a taxaw ne suñu borom bi subhanahu wa taala sa ndox mi doo ko wàcc ñi xam ne it wàcc gi mu wàcc xéewal la ci ñun ñëpp moo xam ci doomu aadama yi la ci gàncax gi ci naataangeem réew ci bàyyi ma yi ndox mi wàcc ñëpp la doon xéewal ci ñoom waaye ci coobare suñu borom it ci ndox moomu bu wàccee léeg-léeg mu mel ni day jur ñenn ñi ci ay fitna lu mel ni seeni kër ndox mi dugg fa loole it daw fa war a dëgëral seenu ngëm yàlla rek xam ne lii kat coobare suñu borom bi subhanahu wa taala la jógee donte léeg-léeg dana metti nga nekk ci kër war a génn yaag sa njaboot di uti faneen foo jëm bàyyi sa kër noonu bàyyi lépp ndax lan ndox ma mënoo dëkk ak moom waaye lu mu metti metti lañuy wax mooy muñ te delloowaat ko ci dogalub suñu borom bi subhanahu wa taala xam ne am na léeg-léeg luy niru lu metti jaam du ko teg moroomam jaamu waaye kenn da koo sañut ku di suñu borom bi subhanahu wa taala donte luy niru lu metti la nag waaye nag lépp rek ci dogalam bi moom suñu borom bi subhanahu wa taala la cay metti rek mooy léeg-léeg gis-gis bi ci doomu aadama yi am gis-gis bii doomu aadama yi am ci dogal bu jógee ci suñu borom bi subhanahu wa taala mu mel ni suñu réew mi am na ci jamono yii ci ginnaaw rek benn dëkk ci dëkk yii ñi nekk ci réew mi mu suñu borom bi subhanahu wa taala wàcce ndox mu bari ñoo xamante ni génn nañ ci seen kër ba am ñenn ñoo xamante ni yàlla dogal na ñu ñàkk ci seen bakkan yàlla na yàlla yërëm leen te jéggal leen mu mel ni day am ñoo xamante ni dañuy bànneexoo loola dañuy bég ci loola ndax xëy na bokkuñ ay jubluwaay ci jàngalinum diine ba ñu koy bànneexoo loolu ëpp nay def ci ab jullit te yaakaar naa ñenn ñi gis nañ ko ñi wax ne bu doon seen diw mii ngeen yaakaar wala diw mii ngeen topp bu fekkoon mënal na leen dara kon ndox mii du wàcc fii ana yàlla mi wàcce ndox mi moom bala ngaa wax jaam da ngay wax ana yàlla mi wàcce ndox mi ndax yàlla moom kenn sañ naa taxaw na ko bul wàcce ndox mi loolu ëpp naa def ab jullit du ndokk mbokkum jullitam
rawatina boo nee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laay topp. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nit daan na ko lor gu métti, daan dox ci digganteem mu dem ci jumaa ji ndax di teg loo xamante ni yonente bi mën na caa loroo. keroog ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam demee ba gisatu ko, dafa laajte ñu ne ko dafa mel ni dafa am wér di yaram. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dox ak tànkam dem seeti ji ko, te kooku gëmutoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te xam nañ ne fitna la jëme woon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ana kan mooy roy kooku noonu? sa mbokkum jullit, waxuma sax damay teg jullit gi na le, waaye mbokkum jaam mu nekk ci fitna, nga war a xool yow sa alal wala sa xel wala sa kàttan noo mën a def ba génne ko ci fitna jooja, nga mel ni da ngay bànneexoo fitna ji leen dal. ba ñenn ñi di yegg ci wax ne xëy na diw mi ngeen topp lu tax kon mënul leen a génn ci loolu njuumteeb jullit la, te ab jullit du ko def. ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mii ñuy roy, yàlla da ko doon fitnaal. xareb Uhud lu ko gën a metti ci jullit ñi. keroog bay xare Uhud di am, ndax yonente bi daal nekkutoon ci biir saxaaba yi waaw wala déet? yonente baa ngi woon seen biir. ndax dafa tax yonente gi ko yàlla def mu dara dañ ci, wala wilaaya gi wala li ko yàlla defal moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dafa tax loola dara teggeeku ci? déedéet. te boobu yonente bi mu ngi ci biir saxaaba yi. fitna léeg-léeg luy nattu lay doon ci ab jullit, yàlla teg ko ci ab jaamam. te yàlla boo xoolee li muy teg nattu ñëpp mooy ñi ko gëm, mooy ñi gën a gëm yàlla la yàlla lay teg ay métit. soo xoolee yonente yi alayhi salaam ñi fi jaar ñëpp, genn wàll gi yëpp yàlla teg na leen ay fitna yu métti, taxut seen gëm yàlla wàññeeku, waaye loola da leen a dolli ak ngëm. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu doonoon kuy teggi tànkam la wala kuy ragal la wala dara, kon da ngay wax ne kon diine lislaam di yegg si fii. waaye yonente bi lim doon dund ci fitna, ci ay naqar, fi mu jaar yëpp ngir lislaam, ngir wooteeb suñu borom bi subhaanahu wa taala yegg fu mu ko bëggee, doonu toon ne dafa yomboon ci moom, waaye da koo boole woon ak fitna ju métti. muy ànd ak loola lépp mu xam ne ndigalul suñu borom la, dana ko jottali. kan moo gën a tedd sallallahu alayhi wa sallam mi doon toog ayu bis du dund wala dara du am ci biir këram, te moo gën ku yàlla bind ci kaw suuf. ba waykat ba di wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu yeggee fuuf tolloon na ci jamono da daan takk biiram ba mu dëgër ngir mën a taxaw ngir jaamu yàlla, ngir ak xiif. te jamono ba muy def loola moom sallallahu alayhi wa sallam montagne yi ñu ngi sàkku ci moom na ko boo sàkku woon ci ñun ñu doon wurus ngir nga mën ñoo jëfandikoo. mu bàyyi ko fa, xam ne lii ci suñu borom bi subhaanahu wa taala la jógee. ku yàlla yónni dana la teg fitna. lu tax kon ñun jullit ñi mënuñoo xool yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam ngir roy ko, ba léeg-léeg bu yi amee ñi xam ne lii ci lu jógee ci suñu borom la, du caagi na doomu aadama moo ko créé wala dara. kon liy wàcc ci am ndox nañu xam ne ci dogalub suñu borom bi subhaanahu wa taala, te dafa mënta ñàkk nag sax ci dundu doomu aadama yi. donte léeg-léeg mu andi lu mel ni inondation ba nit ñi di jóg, waaye lépp yi nañ xam ne lépp rek ci suñu borom bi subhaanahu wa taala la jugee. la cay des nag mooy doomu aadama yi ñëpp yàlla dogal ñi am ci loraange, la ca des mooy jullit ñëpp lañu waroon a def mooy dimbale leen bañ génn ci xat-xat yooye ji nekk. waaye buñ demee ba nit wala kuy wootoo nangam ne jullit laa, sa mbokkum jullit nekk ci fitna wala nekk ci lu niru aw tiis nga koy ndokk, loola moom juumte mënu ko weesu ci ab jullit. te jullit warta dundee noonu nag. sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon nañu ne laa yuminu ahadukum ataa yuhibba li axi maa yuhibbu li nafsi. kenn ci yéen ngëm yàlla mënta mat lu dul ba mu demee ba xolam mu làmb ko téye xolam, mu yëg ne man lii ma yëg sama xol ci métit sama mbokkum jullit mii yéenewuma ko mu dal ko, wala àggut ci mbokkum jullitam bu amee lu ko métti mu yëg ci xolam ne kii kan li ko dal métti na ma waaye doona mun doonte mënuma ci dara. mu ne fii ak jullit bi yeggul foofu ak ngëm yàlla mënta mat. te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. ana ñun nuñ def ak njàngaleem mooma.
bala ñoo woote woon ne ñooy nàngam wala nàngam dañuy xool ki ñu yàlla tegaloon suñu kanam muy sallallahu alayhi wa sallam laqad kaana lakum fi rasulillahi xiswatun hasana yàlla dañoo xoolloo yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne kuñ mën a roy la ci ay jikko yu rafet yàlla royloo ñu yónnente boobu muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ñi fi jaaroon muy saxaaba yi taabiina yi ci dundin wi yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam doon dundee moom lañ doon dundee ci ñeewante ci lépp donte léeg-léeg sax ñu wuutee woon ci gis-gis te loolu yàllaa ko wax wala yasaaluuna muxtalifin ila man rahim léeg-léeg nit ñi mën nañu gis am wuutee ci gis-gis loolu tabia bu yàlla bindee doomu aadama la yàlla moo bindee doomu aadama noonu kii mbir mën naa am ñaari nit ñi ànd kii gisee ko nii kii gisee ko nii kii déggee ko nii kii déggee ko nii te mën naa bañ andi benn fitna waaye nit bokkuñ fu ñu sooyee ci njàngale wala bokkuñ dégg-dégg ci diine warta tax jullit ñi di yéenante ab safaan wala ñi topp di lii tax lii di leen dal déedéet gën ci suñu borom subhanahu wa taala la nekk te yàlla nee na ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla jullit bi li muy xëntewoo mooy ragal yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala te ku ragal yàlla da nga bàyyi xel mbindeefu suñu borom bi subhanahu wa taala ku ragal yàlla doo xool mbindeef di ko yéene ab safaan ku ragal yàlla doo xool sa mbokkum jullit nekk ci fitna nga koy ndox ku ragal yàlla doo xool sa mbokkum jullit nekk ci safaan nga mën ko caa génne te génne woo ko ci loolu ku ragal yàlla ku taqwallaahi nekk sa xol loolu du nekk ci yow kon nañu gëm ne lépp lu mën a am ci kaw suuf lu ñuy def ci kaw suuf lu wàcc ci kaw suuf lu dal suñu kaw nañu xam ne ci suñu borom bi subhanahu wa taala la jóge kullu yawmin huwa fi shahni bis bu ci nekk ak la ca yàllay amal doonu lu mu kéré waaye bis bu ci nekk rek yàlla programme na dunduk doomu aadama yi suuf si asamaan si doomu aadama yi ñii la ñuy dundee ci bis bii te virgule du ci dañ sarr du ci dañ ndax moom moo ko dogal moom suñu borom subhanahu wa taala amut ku am kàttanu wala man-manu taxaw ne yàlla lii mu dogal nii du am kon lii mel ni lu wàcc ci suñu kaw nañu ànd ak suñu ngëm yàlla tey ña ca nekk ñi leen di dimbale te yàlla rekk tax buñ ko mënee di leen dimbale ci suñuy alal xool nu ñu def ba génn leen ca loola moo gën loola mooy taxawaayu ab jullit te lii may wax nii ku ko gëstu danga ko gis ku gëstu lii may wax nii danga ko gis kon nañuy moytandiku loolu ab jullit war nay moytandiku xolam daraay kiñaan nekk ci xol bi dafa war a sell mu yéene ñëpp jàmm safaan ab jullit waru ko yéene doomu aadama waxuma mbokkum jullitam waaye mbokkum doomu aadamaam rek waroo koo yéene ab safaan la ca des nag ndax yàlla kan lay nangul ak kum dul nangul loola ci coobareem la moom suñu borom subhanahu wa taala wa ma tashaa'una illa an yasha allah fa'aalun lima yurid gi yàlla di wax ak inna allaha yaf'alu ma yasha gi yàlla wax est-ce que duñ ko teg ñi jàngataat ko xool ko man yàlla maay def lu ma soob te na ma ko bëggee noonu lay amee est-ce que duñ ko tegaat ñun jullit ñi xool coobare yàlla ba xam daa lottu ci dara yàlla lottu ci dara kon nañu gëm ab dogal lu métti métti rek nañuy dellu ci suñu borom bi subhanahu wa taala lu mel ni lu tar-tar dogal bi ci suñu borom la jógee ñu ànd ak xolum muñ yàlla ba mu wax naan ànd naa gooy muñ yi xamoon na ne lu métti dana am waaye bu doonoon bànneex kese mooy am yàlla du wax ne muñ leen saxaaba yi yeggoon nañ ci ba wallazina amanu maahu mata nasrullah kañ lay ndimbalul yàllay wàcce ci ñun ndax tar-tar waaye nag la alquran toon ala inna nasrallahi xaribun min al muhsinin ndimbalul yàlla lu jege la te yàlla moo wax lu te ndimbal loola boo ko doon xayma cim xel donc mën ngaa toog ay at ñuy dund ci fitna jooja te yàlla moo ne leen inna rahmatallahi xaribun min al muhsinin nooy def loolu kon nañu gëm suñu borom bi subhanahu wa taala te nangu koo jaamu te sellal ko ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ñi teg ci suñu tànk li mag ñu baax ñi jàngale te jaaree ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi xam ne ay référence lañ ci diine ay royukaay lañ ci diine
fa yónnante bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam ak i saxaabaam fa la mag ña tegoon seen tànk te loola lañ nekkoon ba keroog suñu borom bi subhaanahu wa taala jëlee leen yal na yàlla yokk leen fay seen jëf. waaye liñ liggéey ci lislaam moom lu kenn duutul naatabilité la ci am réew ci réew mi wala ci àddina bi sax, ndax njàngale mu leer la mu set wicc mu tegu ci alquran ak sunna. alquran moom ñun ñëpp xam nañu benn téere la, xeeti jàngi nii nag mën naa wuutee, ñii di jàng riwaayati bi ñii di jàng riwaaya bi, waaye benn alquran bi la ñu jàng. waxtu yu juróomi ñun ñëpp ñoo ko bokk, benn xibla la ñuy jublu, kenn la ñu yàlla joxoon mu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bu ñu aji ji màkk benn bërëb la ñuy jublu. kon lan moo fi war a tax ñenn ñi di jëflanteeg ñenn ñi bay wax ci nangam ak nangam ak nangam? loolu ëpp nay def ci ab jullit. nit même bu ngeen wuutee gis-gis sax ci diine wala ngeen wuutee ni ngeen déggee sax, la am yow li nga gis ne lii la doy na ma jàppal ci loola rek te nangul ko moom itam jàpp. ngeen bokk bu doonoon yéen a bokk benn néeg wala benn lal sax war ngeen a mën a wuutee gis-gis te ngeen bokk benn lal di tëdd, ndax la ëpp doole mooy suñu borom bi subhaanahu wa taala ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak arkaanul islam yi nga xam ne ñoo ko bokk te wuutee wuñ ci loola. li ñu wutee mooy ci dégg-déggin rek, kon dégg-déggin boobu dafa war a rafet. te léegi da nga koy gis lu yaatu ñiy taxaw di wax ci kilifa ak jàmbur lu dul noona, di wax ju ñaaw di ko jëmee ci ñenn ñi. loolu ëpp nay def de, wala askanale ñenn ñi dañuy dem bërëb sàngam. loolu ci loxo yàlla la ne, texee di ci loxo suñu borom bi subhaanahu wa taala. yàlla mën naa fekk kay gën a def ab safaan ëllëg mu dugal ko ci yërmandeem te kenn du na ko lu tax. ka nga jàppoon na ko dàq jaamu yàlla mën naa ñëw ëllëg mu jëflanteeg moom coobareem te kenn du na ko lu tax. coobareem la, yërmandeem la. nañu nangul yàlla li mu doon. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. زال الذي خسنه ما شانا ما سنه إبليس سبحانا زال الذي خسنه ما شانا ما سنه إبليس سبحانا. aboneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo. Solo Mota TV.